asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di siyaara di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq di ñaan yàlla fajal leen mbooleem aajo bu dul mooy yàlla rek yàlla na leen ko yàlla fajal di ñaan yàlla yombal ni ñuy dundee yombal dëkkuwaay yi aaral ñu sàmm ñu te sàmmal ñu bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu yàlla ndax ay jullit dañuy ñaanalante. ñu ngi gërëm képp koo xamante ni jot nga abonné ci chaîne bi xëy na ngërëm gi moom bari wax la rek waaye nit bu disee jariñ te ànd ak xelam yaakaar naa ni kenn waru ko ci jiitu pour mu jéem koo jël jariñoo ko. ñu ngi ñaan yàlla lépp luñ fi dugal benn lor bañ cee tàbbi muy lorab cat, lorab yàqu-yàqu, lorab gàllankoor, lorab yàqu-yàqu ak bu mu mën di doon rek yàlla na yàlla fanq ko ci yii. yàlla na yàlla def ci barke, def ci ak nangu ijaaba bu wér, def ci karaama goo xamante ni lépp luñ fi teg ni ñu ci yàlla mayee ba ñu wóolu ko séddoo ak suñuy mbokk yàlla na yàlla may leen ci lu ëpp loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu ñëw ci lu am solo. xëy na bu explication yi demee ba ci biir di ngeen comprendre lu tax ma insister ci solo ji. muy faayida boo xamante ni ci wàllu iqbaal lay wax. ñu taxaw tuuti wax ci xëbbool ak jéema wane li ko wuutale ak iqbaal. léeg-léeg nga jëfandikoo faayda boo xamante ni daf lay may xëbbool, maanaam dafay may nit ñi bëgg la. mbëggeelu xëbbool léeg-léeg mën na sax ànd ak lor, maanaam ku la amalul benn njariñ wala koo xamante ni mbëggeelam du def lu dul rek léeg-léeg sonal la wala fitnaal la sax dina ci dugg. iqbaal nag li ko wóotale ak xëbbool mooy iqbaal dafa nekk mbëggeel non seulement ba pare waaye mbëggeel gu ànd ak nit ñi di la jariñ la. maanaam ki la bëgg day wuta di la jariñ, daf lay yéene, daf lay defal, dafay taxawee njariñ ci yow. loolu mooy iqbaal. faayida bi iqbaalu naasi la ilayka maha salaamati. solo ji nag mu ngi nekk ci jàmm ji, ndax lépp lu nit mën di am bu àndut ak jàmm waaw boo amee xel tuuti di nga ko fa ba. lépp lu nit di wut nag bu àndut ak jàmm daal ba ko fa. xëy na lu ñu mën a am ci jàmm ca lañ koy wut ba keroog xëy na yeneen condition di am. lii daal képp koo xamante ni jëfandikoo nga ko yàlla dina def sa digganteeg nit ñi iqbaal boo xamante ni dafay ànd ak jàmm. dinañ la bëgg, dinañ la jublu te dinañ taxaw temm ngir jariñ la. asmaul husna la
ak alxuraan benn ngaañ nekku ci. lañ waxoon rek lañuy bamtu, loo fonk moo la mën a jariñ kéem jariñ, loo fonk moo la mën a jariñ kéem jariñ. nañ dellu gën a fonk alxuraan, nañ dellu gën a fonk turu yàlla. boo xamee ni ku làmboog laabadiga maanaam sobe na nga moytu alxuraan. boo xamee ni ku làmboog sobe nga na nga moytu turu yàlla. ni ñu koy liggéeyee nii la, dangay bind al waduudu, doo bind yaa waduudu, doo bind waduudu, waaye al waduudu ngay bind. boo bindee al waduudu 1000 nga teg ci alam nasra bam jeex juróom-ñaari yoon, tooga bindaat suuratu kawsara bam jeex juróom-ñaari yoon, daal di ciy teg mu'awwazatayni juróom-ñaari yoon. leeral foofu mu'awwazatayni mooy falaxi ak naasi. li tax mu indi juróom-ñaari yoon bi mooy ni da ngay bind falaxi juróom-ñaari yoon, bind naasi juróom-ñaari yoon. boo miinee ni ñuy tëggee secret yi, boo disee mu'awwazatayni ci biir rek xamal ni mucc nga ca. kon loolu dinañu may ñu wax liñ nisaroon ni képp koo xamante ni yaa ngay wut xëbool, wala ngay dajale mbooloo, wala ngay wut iqbaal, wala ngay wut ak ibbeeku, di jëfandikoo ay mbir ngir loolu di ci ñaan yàlla, na nga fexe ba ca wet ga nang ca boole loo xamante ni mbiram kaaraange la. bayre bu àndut ak kaaraange ci musiba rek la la jëme, mooy kaso wala problème wala lor yoo xamante ni dina mujj di la fitnaal. kon lépp lu ñuy mën a dagaanu muy lu baax rek nañ ko def parallèlement ak aaraale suñu bopp, maanaam mbir mi nañ koy équilibré toujours. del aaru del fàggu, del aaru del fàggu. kon mu'awwazatayni mooy falaxi ak naasi, moom it nga bind ko juróom-ñaari yoon bu ci nekk. mu ni nag maxwan nga xàmb ko, maanaam nga jël ndabam ndox nga dugal ci mbind mi ginnaaw mu pare. bu loolu noppee mu ni watajal fii max wi miyaatin asiyaati, dangay wut rek téeméeri xeer, waaye xeer yu sew, xeer yu xonk yi moom ngay wut yu sew, nga wut ci téeméer nga dugal ko ci biir saafara si. mu ni waxtasil bi nga daal di koy sangoo ko nag diiru juróom-ñaari fan baax na. sangoo ko diiru fukki fan ak benn baax na. sangoo ko ñaar fukki fan ak benn baax na. sangoo ko 41 jours it baax na. kon ci bamtu, faidatu iqbal linnaasi ilayka maha salaamati baynaka wa baynahum wa aktub. alwaduudu 1000, alam nasrah 7, inaa axtaynaakal kawsara 7,
falaxi 7 naasi 7 nga xàmb ko wut téeméeri xeer yu sew nga def ko ci sangoo ko. képp ku am sansal tombe ci vidéo bi wala ñu partager la ko yàlla na la ci yàlla defal barke def ci karaama bi jaay rasulullah. yàlla na ci yàlla def nangu, yàlla bu mu ànd ak benn lor ci yow. lii lañ indi woon, c'est pour l'amour des gens, mais un amour avec des bienfaits. Ce qu'il faut faire, c'est écrire Al Wadoudou 1000, Al Wadoudou carrément 1000, Alam Nasra 7, Ina Ahtaynaka al Kawsara 7, Suratu Falakhi 7, Suratu Nasi 7. Tu en fais un nasi et après la préparation du nasi, tu cherches 100 petits cailloux de latérite, les cailloux rouges là, que tu mets dans le nasi. Tu te laves avec durant 7 jours, 11 jours, 21 jours, 41 jours. À toi de voir. Tantôt, on a dit en Wolof que à chaque fois qu'on écrit des sirou ou bien qu'on fasse des prières pour l'amour des gens, pour l'ouverture, pour attirer du monde, il faut toujours l'accompagner avec un sirou de protection. C'est très important. Si on cherche quelque chose et qu'on n'est pas bien protégé, tout peut finir à notre perte. On vous remercie déjà de vous abonner, de nous suivre. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour être au courant des nouvelles vidéos qu'on va mettre en ligne. kon loolu lañ leen indiloon, yokk leen di abonné, activer cloche notification bi ngir lépp loo xamante ni wàcc na ci chaîne bi di njariñ ngeen bokk ci ñi koy njëkk a yëg. te lépp luñ fi wàcce jéem leen ko ngeen xool. chaîne bi daal ñu ngi wax ni képp ku koy topp te di jëfandikoo li muy joxe, amaana dootoo gàddu sa tànk di dem ci kenn naan ko defal ma, ndax di nga mënal sa bopp. donte nag loo mënal sa bopp, dénkaane ñaan moom waa lu pratique la. ndax dañuy wax ni gémmiñ ngoo mësta mooy yàlla loo ci ñaan mu nangu. loolu bokk na sax ci li tax mag ñi daan ñaan lu, te léeg-léeg ñu di ay xutbu, léeg-léeg ñu di ay xawsu ak garaat buñ mën di am, daan fekk jaamab yàlla yëkkati lenn ci la leen yàlla wërsëgal ngir seral xolam, ngir jaayante ko ak moom, ñaan loo ko yàlla. kon dee leen ñaan, dee leen ñaanlu, dee leen ñaan, dee leen ñaanlu. yonent bi moo ñu waxoon ni ci liñ ñu jottali, ngànnaayal jullit ñaan la. kon buñ ko desalee ginnaaw rek teg nañ suñuy ngànnaay. buñ ko desalee ginnaaw rek teg nañ suñuy ngànnaay. am na ci nag nit ñoo xamante ne bu mbir yi neexee dañuy fàtte ñaan. moo xam jamono neex ñaanal te ñaanlu, moo xam jamono naqari ñaanal te ñaanlu. jamono bu nekk rek nañuy tàllal suñu loxo suñ boroom di ko ñaan, ndax lim yor xaarut lu dul ko ñaan mu jox la ko. te ki ni la ñaan ma may la,
yomb naa ñaan yonent bi tegal ñu ci ni ñaan leen te gëm leen ni li ngeen di ñaan nangu na nañuy dimbalee suñuy ñaan ngëm nañuy dimbalee suñuy ñaan ngëm asalaamualeykum wa rahmatullah yal na yàlla dimbali bu baax a baax a baax a baax